أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool ni defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yafrak muminun muminatan in kariha minha xuluqan radiya minha axar aw qaala gayra rawahu muslim abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yafrak du bañ muminun aji gëm ju góor muminatan aji gëm ju jigéen in kariha dem simna minha ci moom xuluqan jikka radiya mu gërëm minha ci moom axara jeneen aw qaala gayra wala mu wax judul moom yonent bi dafa wax ne kenn ci yéen bu mi bañ soxnaam ngir ne su fekkee am na jikko joo xam ne bañ na ko ci moom rek dana am jumu gërëm ci moom waaye du maase bañ lépp kon yellul ci aji gëm mu bañ soxnaam ya nga xam ne aji gëm ju jigéen la ngir ne kat su fekkee ci moom jikko joo xam ne daf koo bañ ni ki ñaawuk jikko amaana itam dana fekk ci moom jikko joo xam ne lu muy gërëm la di ko bëgg ci ay taxawaay ak dimbalanteem ak moom ak yoo xam ne daal dana ko bëgge kon day mel ne jikko joojee nga xam ne jumu gërëm la ci moom ba ma la taxaw fu ne di ko wax na ko muñe jikko ja nga xam ne jumu ñaaw la ci moom la jumu bañ la ci moom te bu ko muñe itam mën naa jaare ci jikko joojee mu gërëm ba dimbalante moom laabirinte moom ba loolee mu bañ ca moom sax lu ca baree bari denc kon daal la nga bëgg ci sa soxna ci jikko joo gërëm nanga ko muñe la nga bañ ci moom ci jikko joo xam ne gërëmoo ko yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh